asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soxna si ci tënk rek ndax xam nañu ni li lay xaar ci ay gan bari na tey tabaarakallahu délégation bi ñu àndal jógee Ndakaaru sa doom sa lépp Hadj Abdoul Aziz mu bay Alxaaji Ala Ndiaye ginnaaw bi mu jaaree ci sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam dañuy ñaan yàlla yàggal ko fi amiin sàkku ñaanam waxtaan ak moom Cheikh Mouhamadou Bachir wax ko kàddu yi mu ko wax mu ñëw nag tey ci ki nga xam ne dafa bokk ci ummuhaatil mu'miniina noonu laa koy tudde ndax ku tudd màggalu Tuubaa tudd bernde yi te ku tudd bernde yi sa xel dem ci waañ waaye waañ yëpp suñu borom dana ko barkeel ngir sa barke maam Xaadimu Rasuul waaye suñu borom yi dina def ndam ci waañu maam Jaara bii nga yor tabarakallahu noonu lañ ko mën a tudde lii nga def tey ci ay berndeel ak ci teraanga jëme ko ci suñu jëmm yii seedeel ni Abdoul Aziz ak képp ku mu àndal ci délégation bi nga xam ne li nañ leen ñeenti yoon ngir fonk gu ñu fonk bis bii ñuy ñëw tey waaye fonk gu ñu fonk fii ñu jëm si ci sa jëmm yu tedd ji wax naa ko léegi bi ñu toogee barki Dembo Ndiaye bi Tiwaawan ñàkkee turandoom d'abord sëñ Abdoul Aziz Al Amin sëriñ Pape Malick Sy radiyallahu anhu dem da ngaa jël say matukaay jël délégation yu mag ronu njabootu Cheikh El Hadji Malick gépp joxe njaal Abdoul Aziz nag day faral di wax ay xaritam ak i mbokkam di wax jullit yeeg sénégalais ni kilifa sañ naa def ba noppi njabootam jaar ci suuf la kilifaam sos mu sofle ko ci roy looloo tax tey mu ñëw tabarakallahu ziyaar la ci bis bii ñu dëgmal nga xam ne àdduna moom la ñuy xaar Sénégal di ko xaar di ci yaakaar tànk yi nag tànku nuyoo la ak nemme ko ndokk ba Mouhamed Sy la li mu coordonné ànd ak ëhlu mbakk yii toog lépp rafet na lépp jekk na maamul loo jërë ngeen jëf soxna si dañ la koy seede rek pour wax la ni la Abdoul Aziz daal rakk la doom la xarit la soppe la fii mu ñëw kër way juróom la yaa xam li nga bëgg ci màggal gi bëgg ko ci yoonu Serigne Touba bëgg ko ci njaboot gi ak Sénégal ndax yow àdduna moo la ñor lu baax nga bëgg Abdoul Aziz mi ngi ci sa wet ci ndey joor ak càmmoñ insha allahu taala di sàkku ñaan nekk njaboot nekk doom fa laay yemale kaddu yi alxaaji bi kay day salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Samb Cheikh Samb kàddu gi rafet na Abdoul Aziz jërëjëf Ndiaye waaye ñëw nga ci kër soxna soo xamante ne ni ay tànkam yépp tànki maam Jaara ñëw nga kër goo xamante ne ni soxna Baali Muntaxa boo demee Espagne wala nga dem Italie wala nga dem France wala nga dem Belgique wala nga dem États-Unis ak mu jot mu amal fa gàmm goo xamante ni jagleel ko Seydina Mohamed ngir soxna Maam Jaara sa liggéey ci kër gi fekk naa la Espagne fekk naa la Italie fekk naa la France fu ne fekk naa la fa lan ngay liggéeyal Xaadimu Rasuul sa maam rek sa liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy liggéey fii ci sa kër maam guddi ak bëccëg bàyyiwoo ko kenn loo ci def rek yaa ci jiitu booy berndeel yaa ci jiitu wax ju baax yaa ci jiitu jëf ju baax yaa ci jiitu bàkke balaay sa waaye nag danoo ñëw ànd ak koo xamante ne ni sopp la lool bëgg la lool mu di Abdoul Aziz di xale bu baax di julli dëkk kër Seydi El Hadji Malick kër Seydi El Hadji Malick si mooy kër Serigne Touba kër Serigne Touba mooy kër Seydi El Hadji Malick kon bu fi ñëwee ak teraanga yi mu fi indi yaakaar naa ne yóbbu na ko fa mu ko war a yóbbu waaye nag Aziz yóbbu nga teraanga ci ñu mën teraanga Abdoul Aziz indi nga teraanga ci ñu xam teraanga Abdoul Aziz indi nga teraanga ci ñu mën a séddale njabootu Serigne Touba ci joxe njabootu Serigne Touba ci ñaan njabootu Serigne Touba ci berleel fii rek la am ci Touba kon Abdoul Aziz yal na yàlla yokk sa taxawaay yal na yàlla yokk sa man-man ñaan yoo fi indi balaa ngaa dem yal na ko yàlla nangu ci barke Xaadimu Rasuul lii daal Cheikh Samb mooy samay kàddu bi am mbégte nag njabootu Serigne Touba bi ñu àndal
sëñ Abdou sëñ Fall ñoom it ñu doon ñoo xam ne bëgg loolu Abdou Aziz waaye loolu dafa yàgg nangoo liggéey am jom am fulla am fayda loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ne ni ñu ngi ko ci yaakaar naa bi ñu fi duggee Touba ba léegi fu ñu dugg rek bernde lu ñu fekk fu ñu dugg rek teranga lu ñu fekk Mbacke balaay sa yàlla na yàlla yokk sa taxawaay ci barke yéen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قبل سفينة بكل الجنة من دارة من نياسا منا حتى أن المركب في دار منا من التسن تدخل لدار منا ñu ngi leen di gannaaw bi di sant yàlla sunu borom julli sangi Seydina Muhammad di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul te ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg loolu ci ànd ak wér naa li mu naanal lislaam naanal ko diine mu àggale ko sagoon ñoo ngi siyaare bu baax jëwriñam ji ñu toogal di soxna Bali Mountakha bintu Serigne Souhaïbou Mbacké Khadimu Rasuul nga xam ne yëngoom ak dalam leen rek la muy liggéey Sëriñ Tuubaa liggéeyal soxna Jaara jaar ko ci buntam bii nag di sëriñam di yaakaar muy Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér moom mu yàgg ginnaawam te yàgg koo liggéeyal te nu ànd ko ñoom téeméeri at du tàmbali tey soxna saa ngi leen nuyu ñëpp ñëpp nuyu baax nag Serigne Abdoul Aziz Aly Ndiaye yàgg délégation bu am solo bii nga àndal te délégation bi nag ñu am ñoo ci ne ñoo xam ni ñoom képp bu leen soxna si gisoon ñu wax benn kàddu ci yow dellu doy na muy doomam yi toog Serigne Cheikh Abdou Khadir Mbacké moom soxna Oumy Touba moom Serigne Fallou nga xam ni wuy juróom bu jigéen ak soxna si leen rek la mu ñaar ànd ak doomam bii di Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Bass moom Serigne Modou moom Serigne Mor Penda di sëtu Serigne Baara di sëtu Serigne Mor Penda moom di kenn ci kër soxna si ne ñoom ñi nga àndal fekk fi nag doomi boppam ji nga xam ni moom kenn rek la am moom lay waaje moom lay wàllee muy soxna Bali Mountakha muy Serigne Mouhamed Sylla moom soxna Bali Mountakha mu wax ni nag bi ngeen ñëwee wax dëgg yàlla ànd ak ñi nga xam ñëpp ak Sarak Baye ak Serigne Dame Diop mi nga xam ni Dakaractu di kenn ci li nga xam ne moom lañ seet nekk ci am taxawaay yu am solo moom it soxna saa ngi leen di ñëpp di siyaare mboolem ñi nga àndal dina feddali ak cantam nag ak ngërëmam ndax cantam ak ngërëmam ndax nee na Serigne Mouhamed Sylla mi nga xam ni moo dox ci seen diggante yéen ñaar nee na yow kat neewoo feeg gisuma soxna Bali sama teranga du dem ci moom nee na sa teranga taxawul benn yoon ci moom liggéey Sëriñ Tuubaa bii saa su ne yaa ngi yebal Mouhamed mu indi ay addiya di indi ay teranga nga koy jàppale liggéey Sëriñ Tuubaa bi te nee na tey jii nag la seeni bët di door a ñeent te nee na loolu nga doon jëf kon daray ngistal rafetu jëmmi yàlla rek a tax nga doon ko def ak jëmmi ngistal ndax fële nga faree muy kër maam Cheikh Sidi Aziz Malick nee na mboolem la nga fa def ak la nga fa jëf moom mii nga ko jëfal ndax damay dégg sëñ Moussa Kanaan kuy féewalee Maodo Bamba xamoo looy wér ndax ñaari gëri benn rek la def ñoo bokk ndey te it ñoo bokk baay ndax kat maam Maaram Mbàkke moo jur Ahmadou Farimata ak Thierno Farimata ñu jur maam Mati Mbàkke mu jur maam Ousmane Si ñu jox ko soxna Faa Wade wele moom ci maam Alaaji Malik waaye ba tey it maam Maaram jur maam Balla Aysa sëñ Mor Anta Sali Seexul Xaddim maa ngi soxna Bali mi toog boo demaatee ca Njaay Sena ba Aram Lo Faram Bakar Farma dara maan wele soxna Faa Wade wele Alaaji Malik kam bokkal ndey ak bàyyi muy mbërgu Sena ba moo jur Balla mbërgu mu jur Damburi Samb sëñ Lo Anta Kan maam Mor Anta Sali sëñ Touba maa ngi soxna Bali mi toog kon nag bépp sotti ci la ak def ci liñ bokk muy garabu lislaam yi mënuñu koo séddoo ndax fa sëñ Touba jëlee waar dem wax la muy wax rasulilaay moom Alaaji Malik yi toog ca Tiwaawan wax la muy wax rasulilaay bi Sëñ Tuubaa ne leelatu mawlidu nabi leelatu max wi di yab yi leelatu max wi taxa bi wa tuurisi taxa sumi bi xën najaat wal falaax ma asur wa najaa bi rabaax wa salaa ma andi faa yi nga xami waaye mbokkam ma maamam di léppam di Alaaji Malik it foofu dafa wax ni tazalzalat istawinaati mudul ki ka kax batin salaasut ayaami falan taxum ni wa fi wilaadati min hu jafnaatun falaxaat wari falaa boo jaaboo indaxaw mihimi kon li ñu bokk te mënuñu koo seet dafa ëpp doon lépp nee na kon la nga jëf Tiwaawan ak taxawaay ya nga fa am moom mi nga ko defal bërki dem rek fabu nañ fii jëm Tiwaawan ànd ak suñu Alaaji Cheikh Samb mii ak sëñ Mouhamed Sylla ñu dem mbooleem si kilifa yi ne Tiwaawan soxna Bali dem siyaar leen seen mbokk mi nga xam ne ñoo ko bokk muy sëñ Pape Malick Sy moom Cheikh Khalifa Seydi Aboubacar yàlla yàlla yokku leeram te tax ñu ci barkeem te wane la koog maamam yi waaye Tiwaawan bëgg nañ soxna Bali bëggin woo xam ni foo ca dem Serigne Sidi Ahmed ba ci Serigne Mbaye Sy Abdou ñoom ñëpp soxna Sophie soxna ñoom ñëpp rek koo ci dem ba ci kër xalifa bi da nga naan ñii ñoo gën a bëgg soxna Bali kon nee na moom Tiwaawan këram la léppam la kon la nga fa def jëmmam ko defal waaye nag nee na yemoo ci loolu xam ne lislaam rek la ñor ndax bi ñuy ubbi jumaay Masaalikul Jinaan sa jëf
dafa ko te kenn mënu la ci bi ñu wootee liggéey Touba ca kanam kenn mënu la ci tey jii bis bii nga xam ne nag ñoom amuñu lu dul moom ndax bis boo fi gis rek nit la fi kilifa la fi wuy jërëm di jóge mu wooteel ko bis di ko ci ñaanal waaye sëñ Touba mi nga xam nag moo dajale murid yëpp ñëpp yaakaar ko bu ñu nee jumaa ju mag ji ak kër mag moom sëñ Touba tax kooku nag benn bis rek la woote muy bis bii wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la nag ma ci sant la yàlla kon nag yow mbégum sëñ bi ba ngay sant la si yàlla sëñ bi soxna si nee na yëg na ko bu baax a baax nee na say teraanga dugul ci yow benn yoon yaa ngi koy jàpp di ko di mboolem loo xam ne rek adduna ci soxna Bally rek Mouhamed Sylla mii moom day mel ni saxaabatul iyaama rek lay def day dem di ñëw rek naan ko bàjjan Abdou Aziz ñaana bàjjan Abdou Aziz la jox bàjjan Abdou Aziz ñaana te nee na boobaa tey saa bu tuddee sa tur rek nee na teraanga lay ànd ak addiya nga di ko taw liggéey seen tubaab bi kon mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm yaag ñi nga ànd ñëpp nee na ndax moom nag dafa xam ne lim lay yéene ci xolam lottu na ci moo tax mu xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha képp moo ko ci doy moo tax mu yebal la ci sëriñ bi waaye bi mu la yebalee ci sëriñ bi nag lañ fa fekk dal na xel te rafet na njort li ngay jëf bu lislaam rek taxul woon ah Cheikh Mountakha day xaw ma ku ko umpale waaye nun xam nañ ko ndax da wax na ni wër naa sëñ Tuubaa ba am naa ko ñeewtuma kenn sëñ bi te sëñ bi ku ci ñeewul kenn kon yegg nga ci yàlla te àgg nga ci Rasulullaay mu yëkkati kaamil jox la yëkkati kurus jox la yëkkati sijaada jox la loolu mooy jublul penku rek te nga dalal sa xel gën a góorgóorlu ci liggéey di dundee saw ñàkk ku la tooñ nga baal ko te bul tooñ kenn li nga bëgg di nga ko am kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu xam daal kàddu ci lépp loo xam ne manqué na ci rek ñu xam ne ci suñu jëm yii la waaye fi ñu bàyyi koo fu mat la Serigne Mouhamed Sylla soxna Bally ngi lay sant mi ngi lay gërëm yow soxna Bally ngay waajee moom ngay wàllee moom nga bëgg lu baax loo am soxna Bally ku baax koo xam en soxna Bally loolu soxna saa ngi lay sant di la gërëm Serigne Abdou Aziz doomam yii nag nga xam ni ñoom ñëpp ak njabootam lañ muy sëñ Fallou ak sëñ Abdou Khadim nii nga leen taxawoo ak nii nga leen jàppee soxna si nee na loo ci def rek mel leen ni jëm na boo ko defal mi ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulah